nekk seen kilifa chaise u entraîneur Boy Niang man toog naa ci combat Boy Niang boobu maay entraîneur maay manager maay lépp. jërëjëf loolu am na solo xam naa ni moom ñu ngi ñaan yàlla rek déggoo am waaye il faut xanaa bëggoo déggoo am. parce que famille lañ daal. famille lañ lii dafa yàgg. du sarax lii dafa yàgg. waaw ndey Kumba mii mos na ma posé question bu caché yeggee 100 millions normalement waratoo jël 10%. mais su ma liggéey woon 100 millions kon du ma am loolu. permettre ba baax écurie Fass am na rigueur trop mais écurie bu structuré noonu amul Sénégal. règlement yi amul qui que ce soit Moustapha Gueye keneen dañuy tënk ci règlement yi loolu nag dafa war écurie bi yëpp ci àdduna fii Sénégal mais nit ki bu dee da nga nekk ci écurie boo xamante ni amuñ ci yow benn mainmise amuñ ci yow benn affaire mu loo neex ngay def loo neex ngay doxal mais c'est pas la peine écurie bi dina war a def comme ni écurie règlement intérieur écurie Fass lii moo fi nekk mën na la ma dàqe lii moo fi nekk bëgg nga lii mën na leen lii bëgguma ko ndax lii arrangé ma lii arrangé ma def ci courant ñu ne ma door la porte est grand ouverte nga dem xool yi leneen mais écurie boo gis ci àdduna dafa war a am règlement intérieur ak discipline totale waaw règlement intérieur bi maanaam tey jii am Boy Niang bëre par exemple ci leen moom la ñuy wax mu yëkkati ay 1000 francs di jox mais am du yoon nan xool li mën a mbër mi am ménager global ndax moom bu ko promoteur bi desaroon ñaar dërëm ñu dégg leen tribunal mbër mi bu ko promoteur desaroon ñaar dërëm ñu dégg leen tribunal moo tax lépp loo xamante ne war na ak ménager am war na ak say entraîneur jëlal nga jox leen ñoo ko moom yow booy dee sax nga dee yow mais joxeel diggante ma Zos du ngeen ko fàtte waaw RTS man fa laa umee corps gendarmerie te pourtant ñoom ñëpp dañoo ñibbi délégation de signature dafa doy waar. waaw doy waar waay. foofu nga umee koor. fa laa umee koor. ba koor jot ngeen amaat problème 2 jours. waaw. père koor loo gis soir rek. su fekkee ne tey dañu ñëw xool xaalis du affaire bi du xaalis. dañoo ñëw toog man ñu téye ma fële. ñu dem di négocier kër Mansour Mbaye. ñu jox Gaston jox leen 5 millions muy weeru koor. man mag laa war naa préparer sama koor ak sama korité. la ma ci am ñu ne duñ ma ko jox parce que boy bi dañ ko suspendre même buñ ko suspendre xanaa war nañ maa jox loo xam ne man war naa cee. loolu lan la may la wala lan la. déedéet sama pourcentage. man 5 millions yi da leen ko joxoon. non 5 millions nga boo ñaa dafa am problème ak Zos. waaw reliquat waaw ok. yaa ngi dégg. léegi ñoom bi ñu ko encaissé ba pare xanaa même bu ma xoogul. war nañ paa bi kat mu ngi ne jógee fee. tey de préparé korité ma. mais ñoom ñoo encaissé reliquat bi sans yow encaissé. maa nga fële man. jërëjëf maa ngi gendarmerie. loolu am na solo père Bourkhane. yooyu garaawul mais li ma bëgg wax rek ñooy. waaw ñun ay xaalis boole wu ñu. yaa ngi dégg. ndax man bu doon xaalis rek du ma ànd ak Boy Niang. 2 ans ngi nii bëriwul. est-ce que dafa changé dara ci man. kon jàppewu ma leen affaire xaalis man dama bëgg. ñu xam fi ma jaar ak ñoom ba ñu toll fii dama mérité ñu may glorifier au lieu que ñu may toroxal. macha allah am na solo dañuy des ba léegi rek ci yi nga xamante ni ay taxaw seetlu la ñuy war a def dañuy dugg nag ci benn point boo xamante ne sànq doon nañ ko wax muy wàllum kaawo moo tax am na benn vidéo boo xamante ne la bëgg ñu ànd seetaanandoo ko ay mbir yoo xam ne ñi dañ leen dóor ñu daanu ñuy dóor leen ñu xalanku ñuy toog jógaat lan moo ciy kaawo Mara bu fekkee vidéo bi disponible na ñu dem seetaan ko te ñëwaat ci plateau bi. Babacar Baldé suttante ca suuf jóg xeex Malla ya dóor na ko mu daanu laa ilaha illallah lii wóorul Mohamed lii wóorul de lii wóorul kii gaañu na de Lam Mohamed doomi Sil Baldé ji ama ngongu ci biir géew bi korose bi mu jël dafa garaaw de la ilaha illallah la ilaha illallah ni nga koy gis ni boo yaakaar ne yambar la bu la koree du baax de mu ngay door de door nañ ko mu daanu waaw door nañu Tyson gin gi door nañu ko mu daanu la ilaha illallah Mohamed tey door mu daanu yi bari na ci làmb ji de général Malika ak Mbay Xaada man de xamul Mbay Xaada cey Mbay Xaada sunu gu droite Ama bu Malika sunu gauche Mbay Xaada ikri si ka mbaaw la ne
Sicap Mbao la ne Mbaye Xaada arbitre jox na ko avertissement dana ko am na loo sànni jigéen ay arbitre waaw ndeysaan Mbaye Xaada Ama bu Malika Ama Mbaye Xaada fan mooy xadam xandam ci Kajoor la ne amoon na Iba Ndiaye bu xandam champion la woon ñii nag wóoruma ndax xanda laa gis ñu bind xaada la ñu bind ko koy Max Mbargane sunu baay sunu nijaay mag mu baax Père Max waa ndeysaan yàlla na fi yàgg te wér mook mag ñëpp Mbaye Xaada Ama bu Malika Mbaye Xaada Ama bu Malika Mbaye Xaada Ama bu Malika Ama nu won ginnaaw Mbaye Xaada ngeen jàkkaar lool Malika ak Sicap Mbao Mbaye Xaada Sicap Mbao la jóge Ama jóge Malika Ama bu Malika Mbaye Xaada coy ji lambi xale la sam tëgg tey xale bu tëggi xale Lamine mbër yaa ngi taal rek mbër yi li ñuy taal doy na waar Lamine Mbaye Xaada ak Ama waaye Mbaye Xaada fas gi mu seex yaa ngi koy gis yàbbiwu ko de mu ngi saf fas ak fas gu weex Mbaye Xaada mu ngi dox ci kaw Ama Mbaye Xaada Ama Mbaye Xaada Ama Mbaye Xaada Ama bu Malika Mbaye Xaada Ama bu Malika Ama mbaa doo jógi saaku bi boo xoolee arbitre ngi wax ak ñoom woo na leen di wax ak ñoom nee na ko Ama yaak Mbaye Xaada bëre leen ci géew bi te bàyyi saaku yi fekki wut kenn bu ngeen delloo ca saaku yi da ngeen di jël avertissement de bëre leen voilà wax na leen lu leer nañ kon Mbaye Xaada yaak Ama bu Malika bëre leen wax nañ leen lu Mbaye Xaada dugal na góos Mbaye Xaada dugal na góos grand combat bi Zal Bawal la bu Rëbës ak Abu Ndiasse bu Lamsar Ama door Lamine Ama bu Malika door na Mbaye Xaada daa riir jëlal Mbaye Xaada jëlal Mbaye Xaada Ama kay mais Ama toogal Ama li nga def lii lu mu tudd nii père dama bokk ci làmb barki Serigne Saliou Mbacké dama bokk ci làmb xale bu ndaw ñu ma topp bari mais loxo bi diis na de non non la demee ni la mënoon demee billaahi Lamine nee naa ko taalal caméra bi mu bañ seen mbërëm dëkkay bëre mbërëm ñoom Lamine a féete droite